يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وطيبا بلا عدد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد Siamo con il nostro fratello Abdurrahman, un nostro fratello in tutti i sensi. Volevamo solo sapere 2 minuti le tue impressioni su questa ziyar di Sayyid Mamour. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام والصلاة على سيدنا ومولانا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Buonasera, sono felice di essere qui oggi. È uno ziyar che riguarda tutto l'Emilia Romagna, l'Abruzzo e le Marche, se non sbaglio. E siamo nel pieno della tournée di Sayyid Mamour, perché questo è l'incontro quasi centrale della tournée, diciamo. E oggi qui è molto importante perché questa zona è una zona dove ci sono tanti senegalesi che sono qui da tanti anni, quindi il ruolo di Sayyid Mamour, che è un ruolo di dialogo, che crea un dialogo all'interno delle comunità musulmane e anche all'interno delle istituzioni, e la sua presenza è molto importante perché serve anche per spiegare ai fratelli quali sono le norme di comportamento che l'Islam ci ha dato. Non credi che noi non dobbiamo limitarci solo a fare le ziyar per far conoscere Sayyid Touba? Io penso che dobbiamo andare nei teatri, dobbiamo andare anche, non lo so, nei luoghi dove esporre le foto di Sayyid Touba, fare delle esposizioni per far capire anche agli italiani che non sono musulmani, tutti, chi è Sayyid Touba veramente. Sì, allora è un argomento molto delicato perché purtroppo non tutti nell'Islam capiscono l'importanza, la differenza che c'è tra uno sheikh e Dio. Alcuni pensano che noi preghiamo Sayyid Touba, ma Sayyid Touba per noi è un maestro. Noi ringraziamo Sayyid Touba perché ringraziare un essere umano è un modo anche di riconoscenza, di gratitudine verso Allah subhanahu wa ta'ala. Allora il discorso delle fotografie va bene perché noi conosciamo, sappiamo la ragione, ma non è facile che una persona, che magari anche un altro musulmano, capisca il senso. Quindi se dobbiamo promuovere qualcosa è importante promuovere qualcosa che sia inerente al messaggio dell'Islam. Ad esempio noi stiamo facendo delle traduzioni di alcuni libri come Tasawwud al-Sikar, che è un'opera fondamentale di Sayyid Touba, dove spiega che cos'è la religione musulmana e che cos'è il Tawhid, che cos'è il Tasawwuf e che cos'è il Fiqh. E questo è importante perché chi entra nell'Islam, chi si avvicina all'Islam, ha bisogno di capire cosa è. E noi ad esempio italiani non abbiamo avuto la fortuna di poter studiare da piccoli la religione musulmana. È un paese, l'Italia, dove c'è libertà di religione, diciamo in teoria, però in pratica si parla solo di cristianesimo e anche in una forma non molto approfondita. Infatti i giovani si stanno allontanando dalla religione e questo è un peccato. Anche della religione cristiana, è poca la gente che va in chiesa. Quindi noi cerchiamo prima di tutto di far avvicinare la gente alla religione. Non è importante se è il cristianesimo o l'Islam, perché per parlare anche con un cristiano c'è bisogno che lui conosca la religione cristiana. Quindi il nostro ruolo è quello di far avvicinare la gente alla religione. Dopodiché quando qualcuno inizia a studiare l'Islam capisce da solo che è una religione che lo coinvolgerà, però non sta da parte nostra tirarli. Noi siamo aperti al dialogo e siamo disponibili a parlare con loro. Per questo abbiamo fatto delle traduzioni in italiano per aiutare a veicolare il messaggio di Sayyid Touba. Perché noi siamo dei canali di comunicazione, noi con la Daira siamo dei canali di comunicazione. Non siamo ustas, non siamo dei grandi conoscitori, stiamo studiando. Però è importante mettere in contatto chi conosce con chi ha paura di una realtà che non conosce. Quindi è importante questo ruolo di canale. E il canale deve essere pulito, non disturbato. Quindi noi dobbiamo conoscere la religione e essere aperti al dialogo senza avere pregiudizi e neanche senza attirare su di noi dei pregiudizi. Ti ringraziamo molto, siamo stati molto contenti e lieti di averti conosciuto. Quindi dico a tutti, Tasawwud al-Sikar, tradotto in italiano, chi lo vuole puoi contattare Daira Ansar d'Italia
e trovate tutte quelle che vi serve per capire la religione. Abbiamo una pagina su Facebook, andremo piano piano inshallah a creare un sito perché il nostro scopo non è commerciale, questo è divulgativo più che altro e con il ricavato manteniamo per esempio il percorso di studio che abbiamo fatto in Senegal con il nostro fratello Babacar presso l'Università Sheikh Ahmadou Bamba e il costo di stampa, diciamo, siamo nei costi praticamente. Bismillah. Grazie. Bismillahi samil alim. Kon mbokk yi ñu baaxee seetaan Taif Channel tey ñi ngi am ab jàkkaarloo ak sama moroom gaynde di gaynde gu mag nag muy sëñ Cheikh Mbacke bu géwélu Xaadim géwélu Daaru Xuddoos sëñ Cheikh yow mi nga xam ne yaa ànd ak sëñ Mamor tournée bi ban impact la def ak ban njariñ lañ ci mën a tiré ak it lan mooy différence tournée bu ren bi ak bu daaw bi ak bu daaw jéeg bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada Seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabina walil wali jërëjëf Serigne Cheikh Amadou Mbacké ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci wàllu tasaare liggéey Serigne bi jëmale utiliser nag les nouvelles technologies de l'information et de la communication moo xam muy jëm ci lépp li nga xam ne mooy jotal liggéey bi di leen sant bu baax di ñaan yàlla ko Serigne bi nangu danañu sawar lool ci tontu laaj bi nga laaj ndax Cheikh Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Moutala ni ma ko di waxee te du ma dañ mu ko di ko waxee mooy ambassadeur u l'islam mooy avocat wu jàmm mooy ki nga xamante ne guddi ak bëccëg suba ngoon mi ngi dox ngir lu lëkkale askan yi waaye mi ngi dox ngir jàmm am ci diggante diine yi waaye mi ngi dox ngir fépp fu doomu Sénégal nekk ci bitim réew mu yaatu fa ba mën faa dund diine waaye nag respecté li nga xam ne mooy loyer yi réew ma nga xam ne fa la nekk. wax dëgg yàlla Serigne Touba moom mbiram noonu la mel ndax daf ne tayam ju ne gàccal na démbam loolu nag feeñ ne ci tournée Serigne Mamor bii. ndax at mu ñu ñëwee mbooloo mi danañu gën a bari at mu ñu ñëwee ñi dugg ci lislaam danañu gën a bari at mu nekk ñi nga xamante ne mooy jàppandal gisee kilifa yi nga xam ne dañoo jafee gis lool sax maanaam day jafe day maam ñu ci bari day jàppandi bokk na ci kon li nga xamante ni maanaam lu firndeel liggéeyu sëriñ bi la li nga xam ne xam-xam ñor na ko dem nañ Cagliari signé fa convention protocole d'accord boo xam ne mook université bi nga xam ne mooy université Cagliari nga xam ne am na ñeenti téeméeri at mu signé benn protocole d'accord boo xamante ni lépp loo xam ne ci wàllu jëflante ci wàllu jàng la weccante ay étudiants weccante ay docente ñuy borom xam-xam ngir rek maanaam bañ a tënkooti ci làkku français nga xam ne tubaab bi dañu ko imposé woon waaye yaatal liggéeyu Serigne Touba bi yaatal liggéeyu l'islam bi na nga xam ne noonu la ko waajuram ba Cheikh Mamadou Moutada doon defee ba mu ñibbee àjjana en 2004 Serigne Mamor aw ci tànk yooyu waaye teg ci kanamam li nga xam ne moom la maamam ji Xaadim Moussa waxoon ni inni ujahidu bil uluma bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shaidu dama sama ngari fetal ko ko gis dama ci toolu xam-xam dama ci toolu ragal yàlla Serigne Touba Xaadim Moustapha loole mu jàngale ci la te nag inspiré wu ko ci jàngi sala ci ndigalu ci sunna sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la Serigne Mamor di dund ba moo tax bi nga xam ne yàlla dogal na wajur mu ñibbi àjjana mu jël liggéey bi yanu teeñu fa seen liggéey Serigne Touba ba tey xam te ne école yi dem na ci li nga xam ne ñooy jàng ci école yi Azhar yi ak institut yi dem na ci 75600 et enseignants yi dem nañ ci 1600 ak lu teg école yi toll nañ ci 315 ba bërki dem rek la ko état sénégalais yónnee 140 bacheliers yoo xam dañ leen di orienté ci institut Al Azhar yi Serigne Mamor bërki dem rek ci Sénégal waa UNESCO ñëw nañu fa def ay jàngat ba xam ni que système enseignement bi nga xam ne Institut Al Azhar ñi ngi koy appliqué ak université bi war nañ ko mën a def ci Afrique yëpp ndax système boo xam ni vraiment système bu am solo Serigne Mamor liggéey bi damay wax ne li gën a am solo ci liggéey bi mooy yemu rek ci jàngal ndaw yi remul rek ci former ndaw ñi waaye dafay créer structure yoo xam ne boo jàngee ba am formation am diplôme ya nga war a mën da nga mën a am foo xam ne da nga fa mën a liggéey ngir sàmm sa ngor xam sa diine ndax li gën a métti ci ab julit ci ab asgor mooy boo amee soxla ñëpp yëg ko lay tax nga sàmm sa ngor mooy nga am ab liggéey kon sëñ Mamor bu leen jàngalee ba pare dana leen jox possibilité yoo xam ne danañ mën a insérer wu ci marché du travail ngir mën a jàpp ci développement seenum réew la ca tegu mooy li nga xam ne mi ngi koy dox wax naa léegi ne mooy ambassadeur de l'islam ndax xam ngeen l'islam léegi dañu ko teg bët ndax gis ngeen ne li nga xam ne moom la ñu wan ci télévision bi di ko wane ci internet bi muy lu doy waar ay nit ñoo xam ne dañuy sol ay yëre taal seen bopp di tuddoo l'islam Serigne Mamor jóg sol dal war ne nun jullit noo war a défendre l'islam ndax l'islam kat ku ne asalaamaaleykum wa rahmatullah booy nuyu nit doo ko sànni ay bomb doo ko yéeni musiba Serigne Mamor sol dalam bëri ñoon doon avocat l'islam fu mu dem gis kilifa yi waxtaan ak ñoom ngir sunu jëflante maanaam même bu ñu wuutee aussi sunu différence boobu dafa doon doole joo xam daf ñuy boole doole ànd ak jàmm bokk ndey bokk baay waaye du doon loo xam ne daf ñuy xàjjale ñuy moytante di bañante di bundaxataalante Serigne Mamor gëm ne
doomu aadama yi umpalante rek moo am waaye yàlla def noo bind ngir ñu xamante ni nga xam ne la ko suñu borom waxee ci ay alquran boobu nga xam ne danaan dama leen di bind yéen doomu aadama yi def leen ay waaso yu wuute waaye li ci gën a am solo mooy ngeen xamante te ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla sëñ Mamour teg foofu tànkam fu mu dem waxtaan ak autorités yi waaye fu mu dem waxtaan ak askan wi xamal leen ne ay ambassadeur de l'islam lañ ay liggéeykat lañu waaye ay gor lañ ay julli lañ kon fépp fu ñu dem war nañoo fexe ba am comportement boo xam ne wek gañ leen wax ak fañ leen teg war nañoo ba am comportement boo xam ne kenn du xewe ci ñoom d'islam kenn du xewe ci ñoom njabootu Serigne Touba kon loola mooy lan mooy am comportement ndax day wax ne diine du ay symbole diine comportement la ngeen fexe ba képp ko la gis nga doon ab julit ci sa jëfin ci sa waxin te ab julit jàmm rek lay dox la ca gën a yéeme nag mooy li nga xamante ni sëriñ bi maanaam mi ngi koy dox ci ñi nga xam ne ñoo tuub ci wàllu réew mi ndax ñi nga xam ne dañoo tuub at mu nekk saa yu ñëwee ay tuub yi dina bari lool daaw ñeenti nit tuub na ñoo xam ne yàlla baaxee nañu jaar suñu loxo ñu tuub ren ji tàmbali nañu ñu ngi tuub ba bërki dem rek ci Brescia ci bisu sëñ Abdoulaye bi muy le 7 daf leen a dajale ci ak kuréel tudde leen al ansar fàttali al muhajiruna ak al ansar mel ne sénégalais yi ñooy al muhajiruna ñoom tubaab bi ñu dal Sénégal ñooy al ansar kon ñu tuub gis ñun jëmmi sëñ Tuubaa gis lislaam ci nun ba tuub sëñ Maam moo tudde leen al ansar kon turo faru ko dajale leen nga xamante ni wax leen ni képp ku ci bëgg a jàng mën ngaa ñëw jëm Sénégal ba ñaar ci ñoom muy Babacar ak Abdourahmane dem nañ Sénégal jàngi def fa juróom-benn weer di sant Serigne Touba Serigne Mamour yemul ci loolu bi mu signé convention yi ak université bu Kayar dafa ne dañuy tàmbalee ci xale yi ne ci réew mi nga xam ne jàng nañ ba am seen maturité muy bac ba la ñu leen di orienté fenn ñu yóbbu leen jàppale leen ñu dem ci université yi nga xam ne am naa ñoom ay convention ñu àggale seenum njàng ndax waratuñoo mukk di yam ci di ay policier wala ñuy def ay infirmieristique dañoo war a ndax comme am nañu nouvelle génération bi fi la ñu juddoo yeroo fi jàngandoog tubaab bi am nañu ñoom ay diplôme lépp loo xam ne tubaab bi ñu ngi koy doon ay ingénieur doon ay avocat loolu war nañ faa mën a àgg war nañoo toog tey ba bu ñu demee ci ab dëkk man fa am koo xam ne ni sinda ko boo xam ne nii ci seconde génération bi la bokk muy doomu réew mi kon loolu mooy tànk yi nga xam ne sëñ Mamour mi ngi koy dox waaye loolu lépp nag ci ndigalu ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké nga xam ne daf ko ne yaay sama jëmm ci ñooñu nga xam ne ñoo féete bitim réew waaye nag sëñ Mamour ndénkaan lu ko mat la ndax guddi ak bëccëg suba ngoon mi ngi sagal l'islam di sagal Serigne Touba kon noo ngi ñaan yàlla na ko yàlla sàmm noo ngi ñaan liggéey l'islam bi nga xamante ne bëggul benn yoon mu laal suuf yàlla na ko Serigne Touba maamam dooleel ba mu àgg am ci kaw a njot dama koy wax ne ni ko li ngay dimbale taalibe yi cosaan la ndax sa sëñ roxna ramaloo sa yaay sa wajuru jigéen soxna sëñ Daam Abdourahmane bu wajuram dafa am lu mu garanti woon murid yi moo jot murid yi di sawara ndax bi nga xam ne liggéey na ba Serigne Touba ab liggéey mat ci keppaaru Serigne Touba sëñ bi daf koo ñaan woo ni ko loo bëgg mu ne ko Mbàkke man dama bëgg jullit bu tooñ sunu borom ba war a dem sawara murid bu tooñ sunu borom ba war a dem sawara ma jot ko mu ne ko dafa am ak njëg mu xamal ko njëg gi mooy lan mu ne ko li des ci ak dundam guddi gu nekk mu naafila kaamilu alxuraan Serigne Daam Abdourahmane def na ko juróom fukki at ak ñaar kon yaa ma ne ko ndimbal lii ngay dimbale taalibi Serigne Touba yi dafa am cosaan ndax sa maam kët ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam waaye moo jot ci sawara kon ñu ngi ñaan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér liggéey bi nu yàgg ko ànd ak moom ca nga xam ci ngërëmal Serigne Touba di sant taalibi Serigne Touba yi nag Serigne Touba rek la ñor Touba Rimini Emilia Romagna marqué abru seen taxawaay bu rafet bi wax dëgg yàlla ganale gi ak dalal yi ak safoo gi ak faale bi te loolu lépp jëmmi Serigne Touba ji rek tax ndax sëñ Mamour ne bu parewoon conférence ñu jox ko bisikket mu war ko dem amul boobu problème waaye gis jëmmi Serigne Touba rek ngeen di xool ci moom kon nag Serigne Cheikh ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ñu daje fa ay ati at te lépp luñ fi def yàlla na ko Serigne bi gërëm te luñ ci am ñu bokk ak jullit yëpp in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh te lu baaxul ak lu mën di doon loo ci mën a amee lu am solo kon nag fu ngeen nekkee fii yàlla xëy na ngeen di bokk di daje yi di ñëw di mbooloo bi di am di daayira di daje lépp ngir yàlla loolu na ngeen ko dalal seen xel te xam ne su ngeen góorgóorlu sax ci lu mel nii jàmm rek ngeen ne am li ngeen di yàlla mën nañu koo def da ngeen mujj ko nekk ci jàmm yàlla yi ndax loolu dafay yàlla moo ko digal waaye dafay dolli nit ñi waaye te loo xam ne nit dana ko gis ci lu koy lor wala dara te fekk yàlla daf ko boole ci nit ñu baax ñi te bu la ci boole il faut mu dina la mu la digal nga di ko def loolu daf lay gën a yokk aar kon nag yàlla leen yàlla sàmm am seen njaboot may leen jàmm ngeen góorgóorlu xëy na neexul nekk àll neexul waaye nekk àll nekk feneen la yem